أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag ñu fas yéene jël suñu tamrinu saani moo tax mu ne kayfa tastadillu bi tariqati al amaliya ala anna kalimaati al aatiya murabatun mooy lan mooy sa dalil lan mooy wone ne baat yi di ñëw dañ leen di iraab baat bu njëkk mooy samaau al misbaahu al qalamu yaktubu yazra'u yafhamu lan mooy sa dalil bu ñu la laajee tey lan mooy sa dalil lan mooy sa firndeel ne baat yi dañ leen di iraab lan moo tax ñu koy iraab après da nga siy tontu nag voilà da nga siy tontu nga wax ñu lan moo tax baat yi ñu leen di iraab mooy samaau misbaahu qalamu yaktubu yazra'u ak yafhamu da ngay tontu si laaj boobu nga wax ñu lan moo tax ñu koy iraab léegi nag boo ko paree nag ba pare nga jël baatu as-samaau nga daal di koy dugal si jumlatul mufiida nga daal di jël baatu samaau nga dugal ko si jumlatul mufiida nga def ko mu nekk fa'il marfuun nga def ko mu nekk maf'ulun bihi nga def ko tamit mu def ko jaar majruur nga dugal si harfu jar mu nekk jaar majruur kon loolu mooy bu si nekk noonu nga koy def samaau da nga koy def mu nekk samaau nga dugalaal ko si biir jumla mu nekk samaa nga dugalaal ko si beneen jumla mu nekk samaa'i ñett yooyu mu nekk damm fatha ak kasra voilà misbaahu mooy lampe misbaahu tamit c'est la même chose da nga koy jël nga dugal ko si biir jumlatul mufiida mu nekk misbaahu damm nga dugalaal ko si beneen jumla mu nekk misbaaha soit mu nekk maf'ulun bihi wala nga dugalaal ko si beneen jumla mu nekk misbaahi nga dugal ko si harfu jarrin voilà nga dugal ko si jumlatul mufiida mu nekk fa'il beneen bi mu nekk maf'ulun wala mu nekk jaar majruur soit daal na rafa soit mu nekk fa'il wala mu nekk mubtada wala mu nekk xabar yow yaay xool l'essentiel daal nekk misbaahu na nekk misbaahu beneen bi nga dugal ko si beneen jumlatul mufiida mu nekk misbaaha beneen bi nga dugal ko si beneen jumlatul mufiida mu nekk misbaahi voilà alqalamu tamit noonu nga koy def dugal ko si jumlatul mufiida mu nekk alqalamu soit mu nekk fa'il marfuun wala mu nekk mubtada marfuun wala nga def ko mu nekk xabar marfuun yow yaay xool boo ko defee ba pare mu rafa nga dugalaat ko si beneen jumla mu nekk mansuubun soit mu nekk maf'ulun bihi yow yaa xam boo paree nag nga dugalaat ko nga jëlaat ko nga dugalaat ko si beneen jumla mu nekk jaar majruurun nga dugal si harfu jarrin voilà yaktubu tamit fi'l mudaari la yaktubu léegi yaktubu na nga si dugal na nga fexe mu nekk yaktuba lan nga siy dugal mu nekk yaktuba ak mu nekk yaktub nga daal di sukun baa bi dugal ko si jumlatul mufiida mu nekk yaktubu ak yaktuba ak yaktub yow yaa xool loo si war a dugal voilà yazra'u tamit noonu la yazra'u nga dugal ko si jumlatul mufiida mu nekk yazra'a ak yazra' bi sukunil ayni yafhamu tamit noonu la yafhama ak yafham voilà yaakaar naa loolu mooy exercice ñaareelu exercice bi ñetteel bi nee na la kayfa tastadilu bi tariqatin ala anna al kalimat al atiyati mabniyatun lan mooy sa dalil ba léegi lan mooy sa firndeel ne baat yi di ñëw dañ leen di binaa mooy dañ leen binaa lan mooy sa firndeel loolu tamit nga tontu si lan mooy sa firndeel lan mooy sa dalil ne baat yi di ñëw ñoom dañ leen di binaa ba yan baat la kayfa an la'alla kataba intasara iftah lan mooy sa firndeel lan mooy sa dalil lan moo lay wan ne lii dañ kaa binaa baat yi dañ leen a binaa moo dañ leen a tabax soit ñu tabax ko si fata wala ñu binaa ko ñu tabax ko si sukun wala si kasara wala si damma yow yaay xool lan moo tax ñu daal di leen binaa boo paree nag kayfa nga daal di jëlaat kayfa nga dugal ko si jumlatul mufiida kayfa nga dugal ko si jumlatul mufiida mu nekk fii mahalli rafin nga jëlaat kayfa nga dugalaat ko si biir jumla mu nekk fii mahalli nasbin nga dugalaat kayfa nga dugalaat ko si biir jumla mu nekk fii mahalli jarrin kayfa la rek gis nga mu nekk fii mahalli rafin bu njëkk bi fii mahalli nasbin ak fii mahalli jarrin an tamit nga def ko noonu nga dugal ko si biir jumlatul mufiida la alla tamit nga dugal ko si biir jumlatul mufiida la alla nga jël ko dugal ko si biir jumlatul mufiida kataba nga jël ko dugal ko si biir jumlatul mufiida
intasara nga jël ko dugal ko si biir jumlatul mufida iftah nga jël ko dugal ko si biir jumlatul mufida voilà yaakaar naa ne leer na loolu mooy exercice yi léegi dañu ñëw si beneen bunt bi mooy anwaul binaa yi lan mooy anwaul binaa yi anwaul binaa mooy nan mooy xeetu wala nga ne façon yu ñuy binaawe mooy yu ñuy tabaxee voilà yan façon la ñuy tabaxee soit baat bi mun nañ kaa tabax si sukun comme lu mel ni kam gis nga mun nañ kaa tabax si sukun lu mel ni kam wala ñu tabax ko si damma lu mel ni am si lu mel ni xaysu rek la damma la dañ kaa binaa si damma wala ñu tabax ko si kasra lu mel ni am si rek la wala ñu tabax ko si fata lu mel ni fii lu maa di nga ne itada la bu si nekk incha allah dinañ si joxe ay misaal waaye nag ndànk-ndànk lañ koy def rek parce que exercice yi am na exercice yoo xamante ne yu ko jiitu yooyu da nga kaa war a def kon fii dañ si cos tuuti rek incha allah bu subaa ñu àggali bunt bi léegi al amsilatu mu joxe si ay misaal mooy misaal yi mu ne la kam jawaadan fil maydaani kam jawaadan fil maydaani kam jawaadan mooy ñaata fas ñoo nekk fil maydaani si ëtt bi ñaata fas ñoo nekk si kuur gi ñaata fas ñoo nekk si ëtt bi si bayaal bi loolu mooy kam jawaadan fil maydaani gis nga kam rek ngay wax boo xoolee fii nga ne qif xaysu anta qif xaysu anta qif mooy na nga taxaw xaysu anta mooy fu nga nekk rek qif xaysu anta gis nga xaysu ñaareel misaal bi gis nga bi kam baa bi xarfu jarrin la dugg na si kam mais dakaa waroon a kasra nga ne bi kam yi mais nag fii bi kam la parce que lan moo tax mun a wax bi kam parce que boo nee bi kam rek boo sukkunee mim bi te fii boo xoolee is fii tamit sukun la ñaari sukun dañuy tase foofu kon moo tax ñu daal di jël sukun bu nekkoon si mim bi ñu daal di koy daal di def kasra mu nekk bi kami loolu moo tax ñu daal di kasra mim bi mais nekkul baa bi moo tax ñu daal di koy kasra nga bàyyi si xel bu lan moo tax ñu kasra ko parce que ñaari sukun ñoom ñoo fi tase is gis nga is shin bi dañ kaa sukun kon mun a wax bi kam ba pare ne is déedéet ñaari sukun dañuy tase foofu kon bi kamis tarayta ngay wax bi kamis tarayta liltiqaa saakinayni kon boo xoolee baa bi xarfu jarri dugg na si miim si kam bi mais ba léegi kam rek nga wax kam rek gis nga ba léegi kam la changé wu si dara liltiqaa saakinayni moo tax nga daal di koy kasara gis nga bi kam la rek baa xarfu jarri dugg na si mais bu fekkonte ne dugg na si beneen tur da kaa war a jar mais dugg na si kam bi mais changé wul dara si kam bi kam rek ngay wax bi kam rek ngay wax léegi bi kam rek gis nga bi kam istarayta saataka loolu lañ tuddee kon boo xoolee kam mabniyun ala sukun la mabni ala sukun dañ kaa binaa si sukun gis nga fii bi kam jaar majrurun waaye mabni ala sukun baa xarfu jarrin kam bi jaar majrurun la waaye mabni ala sukun fii mahalli jarrin ngay wax mabni ala sukun fii mahalli jarrin ngay wax gis nga istarayta fiiloo fail saata nekk mafulun bihi saata mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi fii tamit boo xoolee ilaa bi dugg na si xaysu ba léegi changé wu si dara sir xaysu ilaa xaysu siita gis nga ilaa xaysu waxoo ilaa xaysi déedéet bul wax ilaa xaysi parce que xaysu al mabniyun la dañ kaa binaa mu jëntal ba du changé mukk noo ko mën a composé du mos a changé moo tax nga ne kam sir ilaa xaysu siita sir mooy na nga dem na nga dox ilaa xaysu siita mooy fu la neex doxal demal fu la neex loolu mooy sir ilaa xaysu siita gis nga ilaa bi dugg na si xaysu mais dara changé wu si fii da nga ne xiif xaysu boo lee xiif fiilu amri la gis nga xiif fiilul amri la faayil bi anta la xaysu bi moom war a nekk mafulum bi te mafulum bi dafa war a nasba mais xaysu nga wax kon xaysu day nekk mafulum bi waaye nag mabni ala dammi ngay wax xaysu mabni ala dammi fii mahalli nasbin mabni ala dammi fii mahalli nasbin ngay wax fii tamit c'est la même chose ilaa xaysu ilaa xarfu jarrin la xaysu jaar majruurun la waaye mabni ala dammi fii mahalli jarrin mabni ala dammi fii mahalli jarrin ngay wax voilà mabni ala dammi fii mahalli jarrin ñu ñëw si misaal yu mujj benn misaal bu mujj bi si xaysu ak kam mu ne la kam taidu wala tafi gis nga kam taidu wala tafi kam taidu mooy bëri na lool lu ngay digaate wala tafi te doo ko def bëri na lu ngay digaate te doo ko def loolu mooy kam taidu wala tafi gis nga kam bi dugg na si fiilu bi mais dara changé wu si ba léegi kam nga wax dugg na si fiilu mu daari mais dara changé wu si ba léegi kam rek la ñetti misaal yëpp kam jawaadan bi kam istarayta kam taidu dara changé wul si kam la rek la kam rek la mabni ala sukun fi mahalli rafin mabni ala sukun fi mahalli jarri jeex na taidu nekk fil mudaari waaw bi xarfu atfin laa naafiyatun te fii nekk fil mudaari majzum bi laa naahiya c'est la même chose tamit boo ne tuqiimu xaysu yatibul hawaaw tuqiimu mooy yaa ngi taxaw wala yaa ngi nekk yaa ngi des xaysu yatibul hawaaw mooy fépp foo xamante ne daal air bi neex na wala ngelaw li neex na jaww ji neex na foofu yow ngay des loolu mooy tuqiimu
haysu yatibul hawaaw yaa ngi des yaa ngi nekk fépp fu nga xamante ne daal air bi neex na climat bi neex na foofu rek yow ngay nekk loolu mooy tuqiimu haysu yatibul hawaaw gis nga haysu ba léegi haysu rek nga wax tuqiimu fii lu mu daari la haysu moom moo nekk faayil moom moo nekk faayil waaye nag mabni alal dammi fii mahalli rafin ngay wax mabni alal dammi fii mahalli rafin gis nga yatibu nekk fii lu mudaari alhawaa nekk faayil gis nga kon boo xoolee fii qif haysu anta sir ila haysu tuqiimu haysu rek ngay wax dara changé aussi mabni alal dammi rek fii lépp kam la kam bi kam ta idu lépp kam la kon loolu lañ tuddee al anwaul bina kon boole kam mabni ala sukun fii mahalli rafin wala fii mahalli jarrin wala fii mahalli nasbin yow yaay xool ban place la nekk haysu mabni alal dammi fii mahalli rafin wala fii mahalli nasbin wala fii mahalli jarrin yow yaay xool léegi incha allah nañ ko yemale fa bu subaa ñu daal di àggali buntu bi mooy itadalal ak am si incha allah kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaanillah shukran